mel la Siteu jamono yi samp nañ ko samp ko nga xam ni moom ci bopp bu dëggalee boppam mbër moomu jàkkaarloo dina la lem ci suuf de. kon séeréer sépp samp nañ ko. waaw da nga koo samp moom. samp nañ ko def lool Siteu pour instant bii. kooku mën mbër la. mooy Ama Baldé. moom Ama Baldé. waaw. wallahi azim dama ko ñeewantal parce que loolu daje nag ci géej yarax ndeysaan bi ma nuyoo am yar. su jot daani sëñ bi ziar ci yoonu géej yi yarax bi mu doon pour loolu entraîné ndeysaan jamono yooyu noonu waaye yàlla ma tiim xam na ne am naa ci moom yéene te li ko mën a dimbali carrément mooy wàllu course. parce que dafa topp affaire kii bi ba mu ëpp. te loolu bokk na lu kii kiiram parce que jamono bu dëgg la dëgg zulmaani yu dafa ëpp ci moom. jaay wax dëgg yàlla seet daa bari façon. listixaar dafa am te listixaar moo nekk loo xam ni suñu borom dañuy jubu mooy lu jëm ci lislaam. kurus tamit macha allah tamit lu jëm ci lislaam la ci seet. waaw. ban la ci sëñ Modou Mbaye di seetee. waaw ñun listixaar da nga koy def waaye jamono yi daal su ma la waxee dëgg. kurus laay seete moom. li ma xam moom laay gis di ko wax. ci làmb ji ni muy demee bu nga xam ne su ma waxee dama koy teel a dugal am ci fit lool boobu noonu li ma ko may mooy course gi. parce que su ma seetee ñu bari danaa maaru dem ba ci làmb ji mu tourné man su ma seetee lu ma la seet rek loolu mooy nekk. voilà yow mi di li ma la wax noonu dara du ko dindi. loolu ma waral may seet ci làmb ji bu ko defee ma wax làmb ji ni muy demee mel damaa fekkee bëri. waaw toujours yaakaar naa ku di suivre ak du nu kii bu làmb ji jubee ba des ñaari fan wala ñetti fan. ki dend ak ñun mooy jël portable laaj ñu. suñu laajee ñu ne ko làmb ñi nii lay demee su paree ma ne ko dugal ko ci TikTok bi xam nga loolu moom sañ-sañ la. sañ-sañ la waaw sëñ Modou Mbaye foofu laay ñëw dafa am làmb joo xam daf fee jàll. le 24 novembre bii passé. waaw mu doxoon ci diggante Siteu. ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo. waaw waaye làmb ji dafa jeex. waaw am ñu bëri ne ki nga xam ne tey mooy Modou Lo dañ koo jàpp. waaw. ci wàllum gàllaaj yow nga doon ñaankatu yàlla boo xam te yaakaar naa ni soo waxee ñëpp dañuy déglu sa kàddu ndax loolu ñuy wax naan Modou Lo dañ ko jàpp ci gàllaaj ndax am na wala amul sëñ Modou Mbaye waaw loolu nga wax noonu Njaay dëgg la maanaam Modou Lo moo la gën a xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj moom Modou Lo moo la ko gën a xam parce que làmb jooju noonu li mu doon yëg mosu koo yëg ci benn làmb mais nag am na ndimbalul yàlla waaw am na ndimbalul yàlla Modou Lo moo ko génne ci combat boobu te xam na ci dara. moom Modou Lo. billaahi wallaahi taalaahi bu fekkee seen kii la mi ngi may dégg Siteu li mu indi woon bu fekkonte woon am na fit dëgër lamb ji bu jàkkaarloo Modou Lo da koy daan. mel la Siteu jamono yi samp nañ ko samp ko nga xam ni moom ci bopp bu dëggalee boppam mbër moomu jàkkaarloo dina la lem ci suuf de. kon séeréer sépp samp nañ ko. waaw da nga koo samp moom. samp nañ ko def lool Siteu pour instant bii bu dëggalee boppam lu bari mën na ko am de. léegi nag li gën a bon nag ñu defar la gàllaaj te ñemewoo parce que gàllaaj ñu ne ku ne xam ne gàllaaj fit moo lay fit moo koy jàll. parce que nit mën na def lépp say mbokk samp la def la lépp defal la lépp boo amul fit doo dem. boo gisee Balla Gaye li tax mu neex a ñaanal lool la. Balla Gaye maanaam boo ko ñaanalee mu am ñaan maanaam fit boobu moom moo macha allah. la mu wax da koy def. léegi nag boo ànd ak ñaan maanaam pour nit jëlee fa du yomb. kon daal ñaan fit a koy mottali waaw ñaan fit a koy mottali. ndax mën nañoo xam ne sëñ Modou Mbaye ba xam day ñaan ci làmb wala. waaw làmb ji moom wax dëgg yàlla bari ñu contact waaye wax dëgg yàlla comme wàllu seet bi. di ci seet ni diw mooy daan wala di lii moom loolu yàlla dogal na arrêté nañ ko. waaw parce que dañ doon ko defati ko ba ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ñoom la ñuy jëflanteel ci wàllu ñaan ñu nekk bitim réew ak ay kilifa ñoonu ñaan ñu sëñ bi loolu bàyyi ko parce que li ngay def noonu moom moo gën a pire. nit ko nga xam ne nii am na soxla nga ñaana ko yàlla mu faj soxlaam am nit ko nga xam ne feebar na mu faju yow te xam nañ ko ci yow yoonu moo loolu moo gënal. léegi nag nit bu fekkee mbër mi yàlla dafa dogal mu ñëw doyloo sëñ Modou Mbaye kiimaan pour ma ñaanal ko bu soo yàlla bu ñëwee ma samp ko. incha allah rabbi waaw. su fekkee mbër moo xam dafa doyloo sëñ Modou Mbaye ba ñëw bu ñëwee nga samp ko. waaw. xam nga lamb ji yu jàmm gën gi man du ma nëbbutu parce que ña fa nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Siteu. xam nañ bu baax a baax. waaw ak ki nga xam ne moom la sëñ bi seexal muy Seex Lamine Diouf. muy seexu sëñ Sidi Alxuraan. sëñ Sidi Alxuraan sama xarit la.
wallaay alxuraan Daaru Salaam bi passé ba ma ñëwee mbooloo ma la ñuy bari lépp daf ma ni sëñ Modou ñëwal toog ci kaw ma bañ ma lànk mun ma ci kaw ngay toog ñoom ñëpp boobu lam ña nga fa woon ak sëñ Fall Fall ñoom ñëpp. keroog Siteu ba mu yónnee àdd yi di ko jox sëñ Fall Fall di ko jox falam fekk yooyu yëpp. Daaru Salaam bi passé. kon xam naa leen parce que ba ma xoolee lamb ji Lamine ci boobu moom forcé ni ma seet ko Lamine moom ma lay wax noonu. nekk jàmm gan. boo ko seetee ma moom laa njëkk a yónnee vidéo yi. vidéo yi mi ngi fii sama téléphone ma naa la ko woon. ma ne ko Lamine combat bi nii la demee ak nii mu ne ma dinaa wax gars yi nangam après ñu xool la contact nangam. léegi nag mu am loo xam ne nii da nga koo waxoon ca Lac de Guiers ma jëf ca wax leen ay sarax nga leen Siteu combat bi lu mu diiri suuf Siteu ko am combat bi du ci laal suuf. ba nga ko waxantee loolu lan doon waxante defuñu ko. léegi nag ñu bëggaat ma ñaanal ci combat bi ma wax leen li ma leen wax ñu bëgg ma wax leen affaire yi man tey ma lànk. maa yor suma xam bu ma neexee lànk. parce que da ngay toll foo xam ni doo bëgg nit ñi di jariñ sa kaw. waaw loolu moo waral waaye ñoom ci boppam ñoo njëkk a yëg vidéo bi. parce que boobu noonu dee naa ko Siteu li ma gis ci moom bu amee sarax yu ñu ko defal ni tuuti rek li ma gis ci moom ñu téel ko kurus Siteu day daan jël bu leer nañ. man ko Siteu moo jékku loolu laa ko waxtaan ma gis mu ko waxee ci TikTok bi dama ni Siteu tàkk dama gis rek Siteu arbitre soufflé mu domine Modou Lo. man ko Siteu dina am ndam ci combat bi. wax ko ba ci ardo yëg yooyu yëpp wax naa ko. yooyu yëpp la ma ko wax ñoom Aïssa bi fi ñëwoon avant yooyu yëpp dama ko kii. ñu ñëwaat jëlaat ko. waaw mu nekk loo xam ni daal wax dëgg yàlla am na waaye nag képp koo xam ne doyloo nañu duñ kii ci làmb waaye képp koo xam ne doyloo nañu ba ñëw ci ñun dinañ ko jàppale moom. waaw dinañ ko jàppale moom bu soo yàlla mu samp. waaw du samp waaw. waaw am na ci mbër moo xam ndeysaan dama ko yërëm. te bu ma sañoon kii ma ko sax man bëgguma sax di kii noonu. waaye wax dëgg yàlla jamono yi mu toll daa war a xool ku ko téyel ci wàllu baati. kooku mën mbër la. mooy Ama Balde. moom Ama Balde. waaw. wallaay Azim dama ko ñeewantal parce que loolu daje nag ci géej yarax ndeysaan bi ma nuyoo am yar. su jot daani sëñ bi ziar ci yoonu géej yi yarax bi mu pour loolu entraîné ndeysaan jamono yooyu noonu. waaye yàlla ma tiim xam na ne am naa ci moom yéene te li ko mën a dimbali carrément mooy wàllu course. parce que dafa topp affaire kii bi ba mu ëpp. te loolu bokk na lu kiiram parce que jamono bu dëgg la dëgg zulmaani bi dafa ëpp ci moom. zulmaani bi dafa ëpp waaye nag bu amoon kilifa gu ko téyel course lambu jot mu kii walaay Ama Balde ni ma amee ci moom yéene sax dafa ëpp. moom Ama Balde parce que dafa nekk mbër kaamil. te wallaay Azim bu yàlla dogal noonu ba mu ñëw ci man sama mbokkum taalibe la te xam naa ne ko am taalibe la wallaay Azim bu ñëwoon ci man ma samp ko. moom Ama Balde. billaahi wallaahi barki Sëñ Tuubaa benn jour ngénteel ma si la li passé. mag ji ñëwoon na ci mais dafa ñëw ginnaaw ma ko doon seet mu dem parce que boobu loolu laa ko bëggoon a téye. Zil Balde. waaw wallaay Azim. waaw am naa ci moom yéene nag wax dëgg yàlla moom. Ama Balde waaw parce que damaa gis li ko topp te man xam naa ni man bu ma ko tegee loxo rek mu dem. kooku ay mbokk buñ ko déggee tey yaakaar naa ne war nañu mën a. waxuma ci nag ngir alal ngir dara ngir yàlla rek moo ma tax a wax ngir bëgg ko jàpp rek. bu ñëwee nga jàppale ko te yàlla tax te mbokkum taalibe la. ma mbokk sëriñ bi. wallaay Azim. waaw wallaay li ma gis ci moom. wallaay Azim bu amee ku ko téyel baatin. yàlla mën na ko dimbali de. ba jafe-jafe yi ak kii mu nekk yàlla mën na ko dimbali lool mu amati ndam. moom Ama Balde waaw. wallaay Azim mi ngi jëm ci diggante moom Franc de. waaw man de wax naa daal man. waaw. jërëjëf mbir yëpp tudd ma seen tur waaye moom. waaw mi ngi noonu daal. waaw. waaye daal comme daal li ma leen waxee noonu daal yaakaar naa wax naa ko fi waxati ko. waaye boo demee ba wax ko di ko wax ñetti yoon di wax ba muy am di am ba Sénégal yëpp xam la ko ba xam ne boo ko dugalee TikTok nit ñi danaa kii li muy wax mooy am. kon nag yaakaar naa ni yooyu léegi ñun dootuñu ci waxante. waaye nekk na làmb joo xam ni làmb ju neex lay doon. parce que wax dëgg yàlla nekk na ñaari mbër yoo xam ne mbër yëpp ñoom ñooy contact. wax naa leen man nekk naa sëriñ boo xam ne du ma mës a dem waar. mësuma koo def. depuis Ousmane Sonko ba léegi. waaw léegi nag loolu nag li la koy may. mooy xam-xam. xam-xam mosuma dem waar. te génn wax naa waxti
te la ma wax noonu lay amee bu duggee sama TikTok noonu lay amee. léegi nag loolu dama bëgg ñu ñaan ñu ko rek bu fekkee kii daal man noonu ñaan yàlla la ak yooyu daal da nga ko kii daal. wax dëgg la loolu am na solo ñu fàttali leen numéro 78 612 45 46 numéro sëñ Modou Mbaye ñu fàttali waa numéro 78 612 45 46.